jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 ñu neen leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info damay ñëwaat rek fàttaliwaat bis bi naka lañ war a ñëwee ban taxawaay lañ war a am gis naa maire Abass Fall macha allah dama kontaan ci sorte bu mu def mooy Abass vraiment dégg nga suñuy message waaye vraiment courage bi nga am ba génn ne bu kenn ñëw sol beneen tiset bu tiseti Ousmane Sonko non Abass yow non man ni ko gars yi waxee sax xam nga léeg-léeg nga wax benn affaire ñu ne non faw moo wéefu la non Abass yow faw moo wéefu la yow parce que Abass nee na moom Abass Fall Abass leader la Pastef mu ne man Abass Fall bu kenn sol sama tiset sama photo boole ko ak photo Sonko non Abass yaa gore photo Sonko xajul ak benn photo kenn wootewul Sonko moo woote boobu président Ousmane Sonko woote sénégalais bu nekk da ngaa war a xam ne Sonko moo woote te yéen militants yi damaa mës a dégg benn baat bu làmmiñu daaru moo ma ko waxoon yàgg na lool mu defoon ci benn vidéo gaa yëpp attaqué làmmiñu daaru bi mu naan Sonko ñu ngi addu kalpe xaw ma ñu ngi coup d'état sa parti bi am na ñuy pare pour coup d'état la ma ne ko làmmiñu daaru li nga wax ëpp na gis nga boobu làmmiñu daaru xam naa olof bi nu mu ko bëggoon a waxee mënu ko waxee maanaam dafa am ay défaillants yoo xam ne dañoo pare woon pour addu kalpe maanaam commencé donn Ousmane Sonko muy dund te deewagu parce que bi mu méttee moom mooy ki ñu teg ci kanam ñoom Abass ñi ñëpp ànd ak moom ne ko yow la moo tax mun nañoo am xam ngeen gis ngeen fi Birame Souleye Diop mu ne Sonko yaay suñu nu mu ko ci waxee yaay suñu fiib maanaam yaay suñu mënuma wax moo bi nu mu ko waxee woon nga xam ne kii Sonko rek lay topp ngeen yéen ngi fàttaliku même président Diomaye mi nekk tey président de la République mu ne Sonko yow yaay suñu candidat ñun yow la ñu gëm yow la ñu topp yaay kii soppi Sénégal loolu Diomaye bi fi nekkoon bi fi ne tey moo ko doon wax te loolu mooy dëgg nag mooy li am gis ngeen El Malick Ndiaye ñuy def meeting mu yor morceau di fompal Sonko dàllam yi parce que Sonko la ñu gëm xam nga gars yi dañ naan yow Cheikh Anne li nga bëgg dafa yomb da ngaa bëgg ñëpp topp Sonko mais affaire bi Sonko la mooy soppi Sénégal léegi nag si addu kalpe parti boobu noonu gars yi def récupération yo gars yi bëgg a def bëgg bu Ousmane Sonko wootee ñuy ñëw di profité di jaay seen bopp loolu duñ ko nangu militants yi li ma leen di wax ku ngeen fa gis mu ñëw indi tiset def si photom def si photo Sonko maanaam songu leen ko waxuma ngeen door ko de mais yooxu leen ko ba ñëpp xam ne kooku si tóob yi la bokk ci défaillants yi la bokk ñun kenn duñu yàqal benn leader lañ am muy Ousmane la tudd sant Sonko nee naa leen dégg naa ko wax si benn vidéo mu ne ku leen nuyu nee leen ko Sonko réew mi nuyoo bi ak fay bi léegi Sonko la na nga def Sonko foo yendu Sonko jàmm nga yendu Sonko noo fanaanoo Sonko dama ne dañuy jàllale message boo xam ne message bi mu ngi nekk message bu am solo jàllale wuñu kenn message am léegi nag dañoo woote Pastef militants yi ak yéen ñi nga xam ne Ousmane Sonko def na leen lépp dama leen di ñaan nañ delloo le président Ousmane Sonko njukkal nañ ko jox lu mu moom nañ ko delloo lu mu moom mënoo leen ko delloo nag li mu leen jox mais ngir yàlla ak yonent bi mobiliser leen li leen seen doole may waxuñ leen ngeen sàcc jëli kaar waaye ku si am doole yi jël kaar dëkk ba nga nekk mobiliser jël militants yi dugal leen fa waaye bu leen imposé di leen solloo tisetu yow sa jëmmu ji ak jëmmi Sonko ji jëmmi Sonko ji rek moo xaj si yaram beneen jëmmu kenn xajul si sa yaram bu leen boole jëmmi Sonko ji ak beneen jëmmu yéen militants yi Sonko ngeen gëm bu leen ko xaalis jaral bu leen ko dara jaral Sonko drapeau Sénégal Sonko drapeau Sénégal leer na sama gars yi defuñu affaire politicien même président Diomaye dégg naa gars yi naan ñu ngi koy invité Diomaye président de la République bu Sénégal la na doxal dossiers yi bari na réew mi bari na lu mu war a liggéey Diomaye sax ñun invité wuñu ko pour mu ñëw na toog doxal réew mi dañuy politique te Diomaye politique wut dañuy politique te Diomaye politique wut loolu leer na kon président Diomaye bu fa ñëwee dana yàq suñu bis bi xam nga nu mu koy yàqee mooy dañuy wax ne Sénégal ak manipulation ak même opinion nationale internationale dañu naan président de la République ak premier ministre ñoo mobiliser jël xaalisu réew mi dem di ko politiquer
te loolu duñu ko nangu duñ ko bàyyi mu jàll. bu kenn woo président Ousmane Sonko ñu ngi lay ñaan ngir yàlla ak yonent bi bul invité président Diomaye parce que président Diomaye président de la république la bu Sénégal ay soxnaam nag mën nañoo ñëw invité nañ leen dañoo bëgg bés bi doon bisu Sonko à 100% Sonko kese leer na parce que Diomaye bu si dugalee loxoom wala mu ñëw toog si kaw tribune bi ñu ne Diomaye militant Pastef moo ñëw dañ ko invité gars yi dañ ñuy yóbbu fañ yóbbu woon Macky Sall mooy mobilisation bi yëpp xaalisu réew mi lañ ko defee wala tel dañu jàppale président Diomaye toogal nga liggéey Sénégal nga bàyyi ñu def suñu politique ñu def suñu meeting invité wuñu Diomaye bu ko fa kenn indi naan surprise loolu daal ñu ngi leen koy ñaan ay soxnaam moom invité nañ leen parce que ñoom naka jekk daan nañ doon jàppale seen jëkkër ba muy politique nañ ñëw toog comme ñëpp comme militante yëpp toog ci kaw tribune bi invité nañ leen mais président Diomaye moom bu mu fa dëgg tànkam bu mu dugal loxoom si bis bi loolu dañ ko koy ñaan ndax dañuy indi lu bees beneen Sénégal bu bees beneen politique bu bees boo xam ne président de la République yoonam du ci nekk ñuy wax nag leader yi yéen ñëpp ñëw leen sol seen tenue de guerre yi ngeen daan sol ñu dekkal cosaan président Ousmane Sonko ñu jëlee ko cité kër góor gi ànd ak moom ak cortège mu dugg si biir otom ngeen yóbbu ko ba estat teg ko si kaw pëjam bi comme mitinu yeewi askan bi yéen a ngi koy fàttaliku bi Baara Dooli doon wax naan Macky Sall daa bëgg suuf bañ jàppoon ko xam ngeen Sonko ñu ngi ko jëlee cité kër góor gi ànd ak moom topp oto bi gars yi topp mbedd yi fees ko dell parce que image bi la ñuy wone dafa am message bu Sonko di jàllale moo tax bu kenn toog sa kër naan dama koy seetaan direct bu kenn toog sa kër naan dama koy seetaan si live bu kenn toog sa kër naan damay xaar ba vidéo yi ma seetaan yéen ñëpp da ngeen di dem parce que dañoo soxla image boo xam ne opinion nationale ak internationale Ousmane Sonko ñu xam ne moom mooy Sénégal moo téye mbir mi si loxoom mooy Afrique ñëpp a ngi koy xaar mais loolu kan moo ko war a jëmmal ku dul ñun ku dul yéen ba beneen bi mooy militants yi Ousmane Sonko jox na leen lu ëpp 10 jours rendez-vous le 8 bii depuis boobu léegi kenn ku nekk war nga mën a am boo dëkkee Bakel war nga mën a am benn 5000 wala benn 10 000 boo xam ne don de soi la nga ne lii parce que don de soi mooy bëgg sa réew jaamu yàlla def pour sa réew mais nga pare ko bañ a xaar ku lay jox paas nga dugg si kaar yi yow teew yow mi nekk Ziguinchor même chose yow mu nekk Tambacounda yow mu nekk Carrefour yow mu nekk Louga yow mu nekk Bambey yow mu nekk Xombal yow mu nekk Touba Toul yow mu nekk nu mu tuddati foo mënti nekk yow mu nekk Sokone wala yow mu nekk Anen Kaarang yow mi nga xam ne yaa ngi Tabakoto yow mi nga xam ne yaa ngi Cap Skirring wala Conku Sine mais lana Ousmane Sonko ak Sénégal jaral nga jël sa paas dugg si oto yi ñëw si meeting bi le 8 bul toog di xaar naan jox leen ma paas ñun yuli nañ suñu poste ba jeexal tàkk fu mu toll nii man sama billet bi ma waroon demee Sénégal dama ko jël joxe ko ay bus partagé ko ba mu jeex tàkk ndax man kenn ma dem ma jël billet bi jox ko ay nit ñu paas si dem loolu laa calculé te loolu lañ ma wax tamit sa billet bi ngay dagg di ñëw aller retour di jógee diaspora joxe ko mu doon transport kon même waa diaspora ñi mënul dem wala ngeen amoon yéen a dem jël leen seen billet avion yooyu ngeen doon a déplacé nga xam ne yow kenn nit ngay yóbbu yow kenn yaay dem nga jox ko dëkk ba nga nekk jox leen ko paas ñu dem jox leen ko paas ñu dem diaspora nu ñu doon def fexe ba ku ne ma ku mën a paasal kenn mu dem sama gars yi lii mooy réussiral bis bi parce que mbooloo la ñu soxla dañoo bëgg a woon adduna bi image parce que ñu ngi naan wax ji bari na ay Ousmane Sonko waaw léegi bàyyi nañ ko toppatuñ ko léeg-léeg affaire ba pare am ay tóob xam ngeen tóob mooy ay défaillants yoo xam ne instant bi ñu ngi teg ay kuréel di préparer leneen pour 2029 pour tegee Sonko ne à côté mais leen ngeen dem dafa am lu bëri lu muy defar man waxuma rek sax bitim réew mais même Sénégal am na ñoo xam ne ñu ngi toog naan waa ji no booy yi gëmatuñ ko gis ngeen depuis boobu ba léegi gaa yaa ngi jël ay milliards bu ngeen xoolee opposition bi li ñuy def ni ay milliards a koy def xaalis a nekk di ko def actuellement nii mais yéen da ngeen a war a rayante dem nga nekk Tanaaf nga nekk Kousanaar wala nga nekk nu mu tuddati Koutié wala nga nekk Dagana wala Risatol wala nga nekk Podor wala Matam ak foo mënti nekk sama gars yi na leen ko jaral Sénégal mais ñëw leen ñu jëmmal bis bi delloo Ousmane njukkal képp kuy politicien di def affaire politicien woowuñu la fa te boo fa ñëwee defar tiset ma delluwaat respecté ko defar sa tiset taf si sa bopp taf si fa de Sonko
maa ngi wax mboolem patriote yooxoo leen ko ngeen xam ne kii si yàq xaajale la nekk àndul ak projet bi àndul ak Sonko boppam lay jaay te ñun kenn duñu jaay sa bopp ñun kenn safuñu ku dul Sonko topp leen kenn gis nga toppuñu kenn ku dul Sonko boobu na nekk dëgg comme ni ko Abass Fall waxee gis naa si réseau gis naa gars yu bari ñuy defar ay t-shirt commencé di ko tas si réseau yi di def seen photo seen kii ak yooyu ñun comprendre nañ récupération kenn du ko def si ñun parce que ba mu méttee nangu ñeme woo leen a takk baraasari ñeme woo leen a sol yëre t-shirt Sonko ñeme woo leen a nangoo nekk rebelle nangoo woo leen a nekk jihadiste wala terroriste bi ñu daan woowee tey nag xool leen xale yi ànd ak Sonko nelawuñ de te wax ngeen ñu lu nekk nag te def ngeen ñu lu nekk nag te dégg nañ lu nekk nag te xam nañ leen comme ni ma koy waxee rek dañuy jéggale di jëllale waaye duñu fàtte kenn mënul dindi li nekk suñu bopp yi ñuy fàtte mënul nekk fi ñu jaar la am na ñu xam ne nag ñu ngi yàq dugg si biir patriote yi naan waaw Sonko nii Sonko naa président Ousmane Sonko nii dañ xoolal yàqkat yooyu moytu leen te ñu bari lañ nag ñu ngi bëgg a bari ñu ngi teg seeni kuréel seeni clan gis nga Ousmane Sonko lobby yooyu mu doon wax noonu barke alxuraan lu am la man démb laa si xam benn démb Mam Paate moo ma ko wax démb laa xam Mam Paate moo ma ko tegal sama loxo bii benn lobby bi si suñu biir lañ nekkoon ñoom commencé dugg si gars yi man doon nañ am na si koo xam ne woo na ma téléphone fii di ma jéem a génne si sama bopp bi Sonko man naa ma noo waa ji man waaw xoolal waa ji dama ko doon woo damay wax ak moom mais dafa dëgër bopp gis nga Cheikh waa ji dafa jëm mooy trahir ñu foofu la jëm ma ne ko man toppeewu ma waa ji toppeewu ma sequma ak moom trahir parce que du kuy trahir yi ngay wax ni ay waxi caaxaan la barke alxuraan te xoolal ñooñu dañ leen doon gis ñuy fréquenté Ousmane Sonko mais Sonko dina leen bàyyi àdduna ak alaxira parce que yëg na lépp barke alxuraan ku yëgul ne ku xamul ne Sonko lii xew xamu ci dara rek ngaaga nga parce que dañ koy informer Sonko ñu koy informer newuñu ci état ay militants simple lay waxal di xam li xew ci dëkk bi lépp ñoo xam ne ñu ci terrain bi amaana na li yu bari di xew nii da see munul dara te après la ci mun dara nag moo tax sama gars yi dama ne suñu mission lenn la Ousmane Sonko nekk président de la République bu Sénégal gis nga loolu ngeen nekkoon continuer leen ko bu leen si kenn génne te loolu dina am incha allah détermination focus xam li mu bëgg ak li muy woote nekk si moom kese bu leen ko booleeg leen jeex na tàkk Sonko joxe na fi lu nekk fal na fi lu nekk mais ndeysaan mais fi may daanelee mooy président Ousmane Sonko tamit ñun foofu ñu wax ak yow nag président yaa ngi ñuy tooñ ci sag baax ba Khalifa Sall ñëwee nit ñëw na ba si yow ne la Khalifa mii ku la jege nga ne ko non téye làmmiñam non kii ku baax la bul bàyyi ko noonu Khalifa gis nga fu mujjee tey opposition bi ñoo Khalifa nga ànd ne tey di la gasale tànk Barthélemy Dias nangu woo woon kenn ku la wax waxi Barthélemy Dias président Ousmane Sonko gis nga na mu demee tey jël ngeen ay alliés dugal leen alliés yoo xamante ni musuñoo ànd ak yow tey ñoom ñëpp ñu ngi defaru bugguñu la musuñu laa bëgg te bëggoo kenn doo déglu kenn ku lay wax waxi nit président Ousmane Sonko sikk boobu rek nga am ak ñun yow daal chaque jour ñoo lay teg lu ñu métti teg lu la métti ay waaye président Ousmane Sonko dimbale ñu yow Pastef yow yàlla jox na la lépp yow loo bëgg rek dagan na te ñun dañ ci ànd amuñ ci xalaat mais wallahi la si ñi lay yàqal te jege la ak ñoo bari te yow sa bopp maanaam yow doo nangu sax xam ne ñi ay nit ñu bon lañ président Ousmane Sonko ñun loolu longu mooy suñu problème ak moom wallahi la si xoolal tey maa ngi gis benn allié boo xam ne dañ ko joxoon poste boo xam ne tey profité na si defar parti ba mu ngay woote di sonkolu bu subaa nga gis keneen te dañuy ñëw toog si plateau yi wala ñu dem si kii wax man daal ba pare gars yi gorewuñu mais président Ousmane Sonko yow doo mokkal leçon boobu ngir yàlla yonent bi président sonn nañ dafa am yenn non man daal man vraiment man daal Sonko ni mel ni nga mel yow rek yaa ko mën a mel jàppale ñu si loolu pros ngir yàlla ak yonent bi parti nga yor tel pour nga tabax Sénégal dégg naa si sa benn message pour nga tabax Sénégal gis nga boo toppee
si suñu biir parti ñi nga xam ne seen jikko boo leen toppee ba élection maire yi ñëw nga toog nga ne doo dem campagne doo leen dem campagne pour ñu récupérer maire yi wallahi président Ousmane Sonko bu boobaa di nga ñu dóor ñun ñëpp danañ dóor suñu loxo si ëkk parce que réew mi nit ñi yow la ñu bëgg nit ñi yow la ñu gëm fexeel récupérer lépp mu nekk sa loxo ñun mission boobu lañ am te am nañ ko ñun Pastef tant que récupérer woo lépp si sa loxo président Ousmane Sonko xamal ne li nga bëgg toujours da ngay nekk si ay jafe-jafe yi ngay nekk ni man d'accord naa allié yi d'accord naa nga jox leen ñu liggéey mais toujours yow amagut benn allié boo xam ne amagoo si moom déception amagut allié bu si nekk rek après yow da ngay mujj am si moom déception gis nga maire yi boo fi toogee ak sa mbaax ñu ne la non ak ñu dugal sa bopp bi ne la président Ousmane Sonko non gars yi gore wuñu demal nga campagne yi si région yi incha allah récupérer région yëpp maire yëpp nga teg fa waa Pastef gis nga bu la waa Pastef waree loolu garaawut parce que kooku mooy war boppam moom maanaam mooy yàqu mais li bon ñun li ñuy métti mooy ab allié moo lay war bul soutenir benn allié si élection yi di ñëw man damaa yëkkati bulletin PDS di campagne ndax yow bu ma demee nee na Ousmane Sonko nee na bii moo fi baax mais bulletin bi bu ñu may laaj kuy candidat bi kan la Sonko investir bi du ma nangoo wax dama naan bulletin bi rek a baax Sonko bulletin bi la wax te wallahi lazim man moom décidé naa wallahi président Ousmane Sonko boo tànnatee allié moom du ma dem élection du ma dem di woote boo àndeetee ak benn maanaam élection jot nga tànn kenn koo tànnati damay toog maanu neutre yàlla bu ñu yegg si élection même yow nga jiite Sénégal 2029 ba jeexal sa mandat jeex maanaam man damay dem toog ànd ak yow noppaliku sa mandat ba jeex mais tànn moom ñu kaay leen ñu tànn kii non du ma yomb de parce que déception yi moo bari mais te président yow kenn du la wax waxi nit parce que gars yi jubuñu yow doo kenn nga yow doo kenn si ñoom yow kese nga yow kottu nga Ousmane Sonko ah non démb barki Arfan damay jokkoo ak Mame Pathé billahi sama ronko ya day wadd Mame Pathé xam ngeen Mame Pathé te muy sol kaala gu weex gi gay ne Ousmane Sonko boobu non dama mer ba fi ma toog dama mujj coupé ko man musuma xalaat ne yii yëpp mu ngi am si réew mi yoo xam ne ay pexe yu ñu tegal Sonko di ko def ay nit di dugg si biir man am na si koo xam ne woo na ma man pour jël sama mais man Sonko laa man xëy na nit sax bu may woo pour génn ma si li ma nekk sax xam naa ne di nga xalaataat parce que man xaalis dew ma si xaalis dew ma si ay poste dew ma si ay fëkk yóbbuwuma li ñuy incarné ak li leen sonal mbir àdduna yi leen sonalu ma xam naa ne mu raayal ko waaw waa ji wala yéen a ngi koy jàppale nii na mais moom dafa lii dafa laa ma ne koy tuubal li ngay wax waaw Ousmane Sonko moom kenn bu mu ñëw ci man di ma wax ay Ousmane Sonko warul am lu muy xalaat Pastef kenn di am loo siy teg Ousmane warul wax bi warul am biir Pastef non loolu warul nekk Ousmane mu wax yow sa bopp wax bi nga teggi ko non loolu ku ko def man ma yëg ko balaana Ousmane warul wax kenn di xalaat parce que du xalaat lu bon du wax lu bon te Sénégal rek la bëgg ay foofu laa yemale live salaamaaleykum wa rahmatulah le 8 bi nag bu leen ko fàtte sama yaram tàng na mais le 8 bi moom gars yi bu leen ko fàtte de opinion nationale internationale bu leen fàtte le 8 bi de xam naa du ngeen ko fàtte mais bañ a toog seen kër laa wax dem leen ñëw leen stade bi na fees del image bi leer na salaamaaleykum wa rahmatulah